bisimila ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi def lu baax tv.com seen bokk seen xarit Cheikh Beye mu ñëw di fësal li ci ëttu yëglekaay yéeg yéenekaay yi tey nag le vendredi 15 décembre ci atum 2023 bi nga xam ne moom la ñu nekk bokk na ci li nga xam ne moom moo ci gën a fës di coowal natt bi nga xam ne ñu ngi ko amee doon bërki démb ci Sangalkam coow xawoon faa juddoo coow la nga xam ne mooy fas wi nga xam ne dañ ko nattoon ñenn ñi ci am ci xini mi ne jàpp ne fas wi daal fas la woo xam ne daal pur sang la ñenn ñi ne fas wi ci boppam dafa ëppal li nga xam ne moom lañ ko wax ñi ñaari at en tout cas li wér te wër moom fas woo moom mandarga yi nga xam ne moom la ci gars yi waxoon ak def dëppoo deke dara ci amul en tout cas li wér te wër moom fas yi dafa am ñu ne woon tànk ndeyjoor bi moom la jëbb bu kanam bi déet bu càmmoñ bi la même biñ gisee nataal bi nga xam ne moom la nekk xale bu ndaw nekk ci gannaaw yaayam di bootu mandarga boobu moom lañ gisaat moom la feeñalaat ci biñ koy natt ci ñaari at fas yi ci boppam pelle bi nga xam ne moom lañ gisoon bi muy namp ci ndeyam pelle boobu moom lañ nemmeeku ne moom moo nekkaat ci moom kon fas yi dara ci changé wul fas woo wala moom la ñaari at yiñ koy tuumaal ndax moom la am wala amu ko en tout cas li wér te wër moom mandarga yi nga xam ne moom la daal mën nañoo ne daal appuyé ci def fas yi daal ñaari at képp la am ñaari kat yi la di àndal moom it ñaari at lañ ko natt kon nañ jàpp ne fas yu 2 ans la ku man 2 ans moo la man ku ko man it jàppal ne ab 2 ans nga man daal di bàyyi loolu daal di wutali ci nga xam ne moom moo di décret bi nga xam ne moom moo génnoon démb ci li nga xam ne moom moo di CNG bu course hippique bu Sénégal décret bi nga xam ne wàcc na ci seen kaw dal seen kaw mooy fas yi nga xam ne moom lañ tuumalaan di taw feex di fas Omar Bawa Junior moom fas woowee ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa écrit Lambat Fall DG bu Lambat Fall booréewul dara ak wax jëf la gën a mën ci wax biñ ko tuumaalee dafa ne lii du ma ko bàyyi benn yoon du sedd danaa ko xeexe boo xam ne bañu ma ci ba fa mbaxana doonee benn ànd naag ñoom xeex naag ñoom de gajana xeex ba moom écrit Lambat Fall bu Omar Bawa Junior ñoom ñooñee daal xamal nañ ne daal décret bi nga xam ne moo génn mooy fas yi nga xam ne dañ koo tuumalaan daraa ci amul ndekk dara da war a lu ko dul ay wuruj ak i tappale ak i naafeq ak i njublañ képp moom moo ci amoon waaye daal loolu lépp tey jël nañ ko sànni ko ci àll ba li nga xam ne moom moo ci war a am daal première bi nga xam ne moom la moon ci grand prix chef de l'état ñu war ko koo fay en tout cas li wér te wóor moom xaalis boobu moom dara la ci jotul lu dul robb bi nga xam ne moom lañ ko joxoon ca jour grand prix ba gannaaw loolu ay koppar dara lañ ci gisagul ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy CNG bu course wax nañ ne daal xaalis bi daal mi ngi woon sur place deenañ daal fas bi nga xam ne dañ koo tuumaloon daal buñ ko raggalee deram rek ñu daal jël xaalis boobu daan ko koy jox raggal nañ ko deram set na wecc raggal nañ ko deram ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy CNG bu course hippique bu Sénégal jàng nañ nataal bi xam nañ ne fas yi daal set na wecc waaye taxul waa CNG bu course hippique bu Sénégal ñoom ñoo ñooy woote benn yoon la ñu wootegul en tout cas li wér te wóor moom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci CNG bu course hippique bu Sénégal arrêté bi nga xam ne defaroon nañ ko moom arrêté booba ñoom ñooñu woote nañ suba ci vendredi bi ca lootal Ngor jaaraama lan lañ fay wax en tout cas moom discours bi jàpp nañ ne daal li ci ëpp solo daal mooy daal dañu copte wax kañ lañ bëgg ne ñu dawal ci ak ban weer la course du ubbi ak démarrage des courses hippiques nan la war a mën a demee loolu lañ ciy séntu loolu lañ ci yaakaar loolu lañ ciy séntu loolu lañ jàpp ne moo war a am loolu lañ ciy séntu bu amee daal dana neex mboolem koo xam ne rek yaa ngi dund course hippique bu Sénégal fii la ñu yemandi bye bye bonne continuation à vous Dakar